asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu auditeurs yu Mouhalim Info numéro 4 ñi ngi leen di nuyu ñoo ngi nuyu waa groupe 1 groupe 2 groupe 3 groupe 5 ak ñuy topp ci yeneen groupe yi tey jii altine juróom-benn fan ci weeru février fukki fan ak juróom ci weeru rajab weeru wolof ñu tënk leen li nga xam ne nañ ko ci xabaar subaak léegi li ci gën a fës nag bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy xëyee fii ci dëkk bu sell bi di Touba di daloo jàngukaay bu mag bi nga xam ne bokkoon na ci yéene yi nga xam ne ku tariqa Seex Xaadim ñaanal na ko boromam ba waxoon ko ci bayitoom ni bil Mustafa li banal xuddus madrasatan biha yazul aza wal jahrul kabadu ku tedd ki ak Seex Ahmadul Muntaxa mi nga xam ne moo ko fi wuutu nag fas yéene àggale li nga xam ne moo di yéenam jooji wala sax kon ñu ne kon naal wooyi moom kon wala kon Seex Ahmadul Muntaxa kon mottee na yéene yi nga xam ne ko Seex Xaadim amoon na ko tey ji nag ñu nekk ci daloo gi fële ca université bu Seex Xaadim ngeen gis soo ak léegi nag ñi nga xam ne moo di murid yi ñu baree bari ñëw nañ ci teewaayu ku tedd gi moom Cheikh Ahmadoul Mountakha waaye itam ci teewaayu itam kilifa ak réewum Sénégal di son excellence président de la République Macky Sall di barab boo xam nag li mu làmboo bari na lool complexe la ndax kat ci ak tàmbali ba ci ak njeexaltal maam ci am njàng tàmbalee ki njàng mi gën a suufe jëm ba ca gën a kawe maanaam ko njombaxtal nga lépp moo fa nekk moo tax sax ñu ne ëpp na université waaye complexe lañ ko mën a tuddee ndax dañ fay jàng itam ci anam yu wuti ñu tàmbee nag li nga xam ne moo di njàngum alquran mi bu noppee tekki njàngum majalis mi doo nag continuer ci njàng mu mi nga xam ne moo di njàng mu kawe mi ci biir barab bi nag boo demee fekk na nga ko fekk ay bâtiment yoo xam ne bâtiment yu rafet la yu taaru yu méngoog jamono ñu géew ko itam ci norme yoo xam ne daal norme yi gën a méngoog jamono ci la bokk dara itam ay xale yu bare bari yoo xam ne jamono ji ña nga fa di ay góor yu jigéen lépp nag ku tedd Cheikh Ahmadoul Mountakha moo ko jël en charge ci dundal leen di leen solal ay yére di leen taxawu ndax daal li mu jàpp mooy comme moom daal jàpp na ne li fi taalibe yi di indi taalibe li fiy ñëw taalibe ko fi indi kon ci taalibe yi rek la ko war a delloo ba tax na kon daara ji xale yi fa nekk sëñ bi amul benn dërëm boo xam ne wax na benn waajur mu warlu ko ci lépp moom ku tedd ki moo ko fas yéene warlu ci dundu gone ci seenu cat seenu toppatoo waaye itam ñeneen yor leen jàng itam ñu itam mu taxawu leen ci lépp loo xam ne war nañ koo am di loo xam ne itam ci ñi war a yor xale yi ci ay wuute ci ay anam yu wuute lañ leen fas yéene yore am na ki ñoo xam ne ñoo yor wàllum njàng mi rek am ñoo xam ne tam ñoo wàllum seetu xale yi rek am ñoo xam ne ñoo wàllum set gi am ñoo xam ne ñoo wàllum togg gi ñooñu ñëpp nag am ku leen supérieur nekk ci kaw ci anam yoo xam ne daal ci gën gaa mati anam ci leen di jàngale waaye tam jàngukaay yoo xam ne ak tëdduwaay yoo xam ne ku fa dem xam ne xale yi ñu ngi ci ay conditions yu baax a baax yoo xam ne daal bu dee am njàng rek dañu ko mën a am ci na mu gën a gaawee ci tënk nag bépp xale bu fa war a nekk nee ñu gën jaa bari juróom benn at fa nga fa ci nga fa war a nekk ñu doon laa génn yëbbale ci yeneen niveau yi njàng yi ndax ñeenti at yu njëkk yi ci leen fas yéene nga jàng ci alquran mokkal ko ci bu fekkente ne sam xel neex na yeneen ñaar aji nag ci ngay jàng xam-xam waaye itam beqi bindi kaamil ci ñaar at yooyu bu ko defee nag boo jógee foofu dañ la jàlle ci yeneen niveau yi nga continuer jàng di barab boo xam ne nag ni nga ko liggéeyee mucc na ayib lool waaye itam méngoo na ak jamono lool di comme ni ma ko waxee ci lépp loo xam ne daal war na fa ku tedd ak Cheikh Ahmadoul Mountakha moom moo ko fas yéene gàlloo daal di koy yor démb rek demoon nañ defal leen benn reportage boo xam ne mën ngeen ko suivre sur la chaîne Mouhalim TV waaye itam lépp luy activité tey ji foofee mën ngeen ko suivre sur Mouhalim TV jamono ji mi ngi en direct waaye itam am na itam suñu ndaw yi fa nekk yoo xam ne ñoo ñu fay teewal di ñu ko toppal ñun itam bu ñu leen baaxee xabaar yi ba noppi daañu dox dem foofee ngir gën leen a baaxee bépp information boo xam ne am na fa Mouhalim Info. kon ñu wax ci leneen di jaloore ji nga xam ne gaynde réewum Sénégal def nañ ko ci réewum Algérie ñoom nag ñibbisi nañ démb ñoom footballkat réewum Sénégal ñi nga xam ne ñoo gagné li ñuy wax CHAN di championnat d'Afrique des nations de football di ñi nga xam ne ñooy football seen biirum réew bi ma première fois nag ñu di ko gagné fekk si bokk def lu mel ne li nga xam ne ñoom la seen i mag def ñoom ñi nga xam ne ñoo gañoon coupe d'Afrique bi tam fële ca réewum Cameroun ñoom ñooy nag démb la ñu ñibbisi li ci réewum Sénégal ngi dalal leen ci aéroport teertu leen nag teertu boo xam ne daal bu méngoo ak li ñu def la waaye itam kilifa gi réew mi son excellence président de la République Macky Sall dalal leen ca palais ba ànd ci ak ñi nga xam ne ñooy gaynde yi nekk ci li ñu woy but soccer mooy ban façon football la boo xam ne dañ koy def ci place ñoom nag ay jàmbaar lañ loo xam ne li ñu koy gagné bari na lool ñoom ñaari ñooñu ñëpp daal ñaari équipe yooyu yëpp ak seen staff la kilifa gi réew président de la République Macky Sall démb dalal leen ca palais ba ànd ci ak kilifa yu bari bari ca réew ma ànd ci kilifa yu bari bari ci réewum Sénégal bokk la bëgg a wax ci occasion boobu nag ci la kilifa réew mi daal dañ leen di sargal daal di yëkkati nag kenn ku nekk ci ñoom fukki millions ci sunu xaalis 10 millions francs CFA daal di la koy jox ci turu réewum Sénégal waaye itam lu toll ci 500 mètres carrés kenn ku nekk ñoom daal jox na ko ab terrain boo xam ne 500 mètres carrés la boo xam ne ci région de Dakar lay doon muy nekk ñoom ñëpp ñu nekkoon ci équipe nationale bi moo xam muy football local bi ak itam ñu nekk ci but soccer waaye itam seen encadrement mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom doon leen jàppale ak du leen teg ci aw yoon mu nekk nag mbir moo xam daal ñoom dañu ko def man daal mën na saaru cadeau boo xam dañu ko def cadeau anniversaire boo xam dañu ko def réewum Sénégal ndax xat ne ñu bis ni ki tey baag léegi mën na at ci la réewum Sénégal gagné woon li nga xam ne moo di première fois muy gagné li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique di ji gën a mag ci déndu Afrique kon daal jàppaleen ne kon ñi nga xam ne ñooy gaynde locaux yi kilifa réew mi jox na leen kenn ku nekk fukki million waaye itam joxaale itam ñi nga xam ne ñoo di gaynde biir soccer yi kenn ku nekk mu jox la fukki million yëmu ci itam daal di lay jox ab terrain boo xam ne toll na ci 500 mètres carrés ci région bu Dakar loolu nag kilifa réew mi def ko ngir sargale leen ko waaye itam doolu leen njëkkal Mouhalim
ba tey ci kilifa réew mi la ñuy des son excellence président Macky Sall moom mi nga xam ne ñu demoon na seeti ki nga xam ne moo di Moustapha Cissé Lo barki démb ci gaaw gi ci jamonoy 18h fële ca Ouest Foire moom kilifa réew mi nag demoon fa bu ñu sukkandikoo ci acte 221 daal ñoom nee ñu li ko fa yóbbu woon daal moo di jébbaloon ko am njaalam daan doon yóbbu ak njaalam ci ginnaaw bi nga xamee ne moom mi nekkoon président du parlement de la CEDEAO di Moustapha Cissé Lo dafa ñàkk benn doom bu jigéen bu daan wuyoo ki turu Bintu Lo waaye itam ki nga xam ne itam moo di kilifa réew mi itam nee ñu demoon fa itam ngir daal bàyyi wàlla xel maam seetaale ko ci wàllu wér-gu-yaramam ba xam daal ndax wér-gu-yaram ba gën naa amuk dal nga xam ne moom itam gëj nañ koo gis lool ci fi nga xam ne moo di maanaam ci espace public bi moom président Moustapha Cissé Lo nga xam ne dafa amoon jafe-jafe wér-gu-yaram ci lu ñu wax nga xam ne tax moom tax bokk na ci APR bokk ci nga xam ne tamit nekk na ci ñi teewaroon waa APR fii ci département bu Mbacké. Mouhalim Info. Conseil des ministres décentralisé bi nga xam ne war nañ ko amal ca Thiès président Idrissa Seck nee ñu pare na ngir dérouler tapis rouge ki nga xam ne moo di kilifa réew mi président Macky Sall ñi nga xam ne daal dañuy faral di wax ne déggoo bi dox ci diggante président Macky Sall ak président Idrissa Seck daal moom neexootul lool maanaam li ñuy wax daal ne mburoog soomi daal demewutul na mu demee woon loolu daal dafa mel ne wuute na ak li nga xam ne moom la ñu gis ki nga xam ne moom la président bu conseil économique social et environnemental di waajal tertu ki nga xam ne moo di kilifa réew mi fii ca Thiès ndax kat ki nga xam ne daal moo di président Idrissa Seck bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne daal ñoo ay jege ñaaram lan ñoom daal nee ñu jamono ji mi ngi waajal bu baax a baax dalal kilifa réew mi fële ca Thiès àllarba gi ñu dëgmal juróom-ñetti fan ci weeru février ngir kilifa réew mi daal son excellence président Macky Sall war na faa ñëw ngir lu ñeel conseil des ministres décentralisé maanaam daal conseil des ministres yi nga xam ne daf koy jëlee di ko yóbbu ci régions yi ngir gën a waxtaan ci lu ñeel régions yooyu lan mooy seen jafe-jafe mu indi ci ay saafara kon daal nee ñu président Idrissa Seck mi nga xam ne moom bokk na ci ñi nga xam ne daal moo tax ñaan mburu ak soow ne ñu nag pare na ngir dalal ki nga xam ne moo di président Macky Sall def ci lépp lu mu man mu mel ne kon daal wuute na ak ñi nga xam ne daal dañuy wax ne seen relation yi ñoo ñaari kilifa yi jamono ji neexatul Mouhalim. Ousmane Sonko sera président du Sénégal en 2024 selon Guy Marius Sagna ki nga xam ne mooy jiite réewum Sénégal atum 2024 du kenn ku dul Ousmane Sonko ki ko xamle moo di député bii di Guy Marius Sagna ginnaaw bi ñu ko invité woon ci rajo bii di RFM ci émission bi ñuy wax Grand Siri moom daal li tax mu wax lu ni mel moom Guy Marius Sagna daal nee na am na ay sondage yu bëree bëri yoo xam ne def nañ ko sondage yi yëpp li mu wane mooy 2024 Ousmane Sonko moom mooy doon président de la République bu réewum Sénégal même si bu fekkente ne élection yi Macky Sall daf cee bokk maanaam même si Macky Sall bokkoo ci élection yi nekk candidat wala mu ñàkk cee nekk itam lu mu ci mën doon daal sondage li mu wane mooy kilifa réewum Sénégal atum 2024 doon kenn ku dul Ousmane Sonko moom mi nga xam ne moo di leader bu parti Pastef di Ousmane Sonko nekk candidat ngir jiite réewum atum 2024 moom Guy Marius Sagna daal jàpp ne lu koy teree nekk candidat maanaam président 2024 amul ndax jàpp na ne président Macky Sall même si bu bokkee du tere Ousmane Sonko mooy nekk président waaye itam moom président Macky Sall du bokk ndax kat fii ci réewum Sénégal 3e mandat dañu ko fi aaye kon daal du ko fi defee Mouhalim Info. MC Niass di dànkaafu Macky Sall nee na amul kenn ku mën a tere Ousmane Sonko nekk président ci réewum Sénégal moom kilifa diina gii di Serigne Baye Mbaye Niass MC di doom ci Maolana Cheikh Islam Baye Niass moom mii kat ginnaaw fan ñu génn amoon na benn épisode bu xewoon bopp ñu baree bari ci moom lañ doon wax muy ay enregistrement audio yoo xam daal ne ñu doxoon na ci diggante ak Adji Sarr audio la yoo xam ne sax fan yi ba léegi mi ngi am yuy génn moom nag ñëwaat na daal di dànkaaf président Macky Sall di ko bàyyiloo xel ne daal du ñu nangu tey du ñu nangu ëllëg ñuy liquider ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom daal nee na mu neex ak mu naqari Ousmane Sonko day nekk candidat atum 2024 ngi jiite réewum Sénégal te itam jàpp na ne amul kenn koo xam ne mën naa dox diggante mën naa dox daal ba Ousmane Sonko mi di nekk candidat ngir jiite réewum Sénégal te itam jàpp ne daal atum 2024 moom mooy doon président moom sax Serigne Baye Mbaye Niass MC mi loolu mi ngi ko wax ginnaaw bi mu jàkkaarloo ay tasur xabaar fële ca réewum Mali vidéo nag boo xam ne lii lenn la ca la mu wax daañuy lijjanti vidéo bi ngir baaxee leen ko auditeurs yu Mouhalim Info. La déclaration polémique du ministre de la jeunesse sur Ousmane Sonko ay kàddu ngi nii yoo xam ne jàpp nañ dina jur coow kàddu la yooyu ki nga xam ne moo di ministre de la jeunesse di Pape Malick Ndour moo ko yëkkati ci Ousmane Sonko daana ñëw léegi ci li mu wax dëgg-dëgg mooy lan ginnaaw bu sante bu baax suñu partenaire bi waaye itam dalal ko jàmm ci groupe Mouhalim Info di waa Naturel Pro di ab entreprise bu yëngu ci wàllum transformation maanaam daal di soppi lenn ci gàncax yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi gàncax yoo xam ne yu am solo la ñu di ko soppi di ci liggéey lool askan wi danañu ko mën a jariñoo ci gàncax yooyu ñu soppi am na ci yooyu dañ ko liggéey li nga xam ne moo di ay saabu ngir nit di ci mën a sangoo ngir maanaam toppatoo yaramam waaye itam ay diw ay savon yoo xam ne daal moom baax na ci yaram lool rawatina nag jigéen ñi maanaam suñu mbokk jigéen ñi bu ngeen bëggee ay diw yooyu mën naa gën a defar seenu yaram
man ngeen a dem fi nga xam ne moo di waa Natural Pro waaye itam ci gàncax yooyu ñu soppi itam am na ci yooyu dañu koo soppi ngir nit ñi man koo jariñoo ci lu ñeel wàllum faj ci lu mel ne hémorroïde wala ndoxum siti wala itam tension ak yeneen yu bare ñoom waa Natural Pro di ay jàmbaar da entreprise boo xam nag ma nga fekk baax ca Dakar jàmbaar lañ loon nag am xam-xam ci wàllu wi waaye nag ñoom ñu yaatal seen ay buntu ci biir réew mi fu bare bari bokk na ci moo xam nga nekk Thiès fu mën doon ci Sénégal daal am nañ fa ay boutique yu réew fii ci Touba itam am nañ fi boutique ñi ngi nekk ci ancien garage boo dépassé poste contrôle bi jël corniche bi mel ne ci wet mel ne ku jëm ca kaw fi ñuy wax clinique Guèye foofu fi la waa Natural Pro basé fii ci Touba képp ko xam ne yitti woon ci produit yu am solo yooyu mën ngaa jokkoo seen numéro yi di 77 616 50 39 77 465 57 57 77 724 24 12 77 821 15 03 77 0 24 89 08 koo xam ne yaa ngi Touba itam ci numéro bii mën nga cee woote mooy numéro bi ñu leen mën a jot 77 724 24 12 kon dañuy jàll ci kaddu yi nga xam ne ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour yëkkati na ko teg ko ci Ousmane Sonko te ñu jàpp na ne kaddu la yoo xam ne dina jur coow mi ngi ko wax nag démb ci meeting bi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar ña ngi ko organisé woon fële ca Pikine moom ministre de la jeunesse de l'emploi et de l'entrepreneuriat nee na moom daal bi muy ñëw dafa jaar fa nga xam ne moo di cité kër góor gi def fa escale wax ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci buntu këram moom daal nee na bi mu ñëwee daal wax naa ko Ousmane Sonko ay kaddu dëgg yoo xam ne wax na ko ci buntu këram te itam nee na bëgg na bàyyi ci xel nee na daal yow Ousmane Sonko maa ngi lay xamal ne boo lëggatee buñ la woowetee ci yoon nga lànk bañ a dem na nga xam ne daañu la forcé nga dem wuy ji ndax kat 5000 sën mobilisé naa ko yooyu li ñu bëgg mooy boo lëggatee suñ la woowetee ci yoon demoo daanu ñëw fekk la foofu takk la yóbbu la ci loo xam ne si daal du la neex moom daal nee na Ousmane Sonko prochaine fois bis buñ la woowee 24 heures avant na nga xam ne ñun daañu dajale toll ci 5000 sën juróomi junni xale yoo xam ne daanu ñëw fanaan sa buntu kër fii ci cité kër góor gi léegi nag bu fekkente ne daal woo nañ la 10 heures fanweeri minute dong lan la may bu fekkente nag nangoo wuy ji ci leen la woo daanu dugg sa kër takk la ba nga ne ngoddu daal lay jàpp yóbbu la sis ndax moom mooy nit ñi te itam yow moomoo réew mi kaddu la yoo xam ne daal moom ministre de la daal moo ko wax ne daal pare na ngir mobiliser 5000 sën bu ñu wootee Ousmane Sonko ci yoon nangu te dem këram la koy fekk takk ko ba mu ne ngodd yóbbul ko sis Mouhalim Info ñu wéyal wax ci kaddu yu dëgg yi nga xam ne daal ne ñu ay kaddu la yooyu kilifa diine gii di Thierno Mamadou Samassa moo ko wax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko leader Pastef bii di Ousmane Sonko nee ñu dafa demoon seeti ki nga xam ne moo di kilifa diine gi Thierno Mamadou Samassa nee ñu àllarba gii ñu génn moom mi nga xam ne moom kilifa diine gi nee ñu ma nga nekk ca Matam nee nag foofe daal ba mu fa ñëwee moom kilifa gi daal jéem naa daal sa jébbal message maanaam daal kaddu yoo xam daal wax na ko Ousmane Sonko yoo xam daal nee na ci xolam la ko tubbee ngir daal lu ñeel mbir moom daal bëgg na mu dimbali ko ci bu ñu sukkandikoo ci source a ñoom ñoo joxe xabaar bi tey ji ci altine ji daal nee ñu ci daje boobu nga xam ne doxoon na ci diggante Ousmane Sonko kilifa diine gi daal moom mii nga xam ne moo di Thierno Mamadou Samassa li mu sàkk daal mooy jàmm mën a am ci réew mi te jàpp na ne Ousmane Sonko mii nag am na ci lool mën na ko cee suyee moom mi nga xam ne daal bëgg naa nekk kilifa réewum Sénégal moom kilifa diine gi daal nee na Ousmane Sonko moom kilifa gi nga xam ne sax lu bare bari ci adduna bi am na fi ay taalibe moom Thierno Mamadou Samassa daal ne jëm naa dànkaafu sax maanaam daal mel na daal kuy dànkaafu Ousmane Sonko di wax ak moom daal ne ko ñun day li ñu bëgg ci réewum Sénégal moo di jàmm ju sax te jàpp na ne nag daal loolu yi lu war a am la te bëgg nañ nag ñu fexe ba liggéey ci moom daal nee na moom kilifa gi nee na Ousmane Sonko mi ne ko daal ñun jàmm la ñu bëgg ci réew mi te en tant que leader politique yow Ousmane Sonko war ngaa mën a liggéey dox ci luy tax jàmm ak li nga xam ne moom daal gi am ci réewum Sénégal sax ñi ngi sàkku daal lépp loo mën def daal nga fexe daal ba indi jàmm ci réew mi en tant que leader politique boo xam ne war ngaa mën a indi jàmm ci réew mi nga fee indi ak loolu itam ñi ngi koy sàkku ci yow daal nga fexe daal ba lépp lu mën doon daal ngay def jàmm di ko wax ngir jàmm mën a sax ci réewum Sénégal kaddu la yoo xam ne ñu waa source a nee na moom la Thierno Mamadou Samassa wax ginnaaw bokk na ci kaddu yi mu wax Ousmane Sonko ginnaaw bi mu dajee ak moom ginnaaw bi mu ko seete woon moom leader bu Pastef Mouhalim ay kàddoo ngi nii yoo xam ne kàddu yu xaw a ñagas la yooyu Doudou Ka moo ko yëkkati teg ko ci kaw Ousmane Sonko moom mi nga xam ne jëwriñ la ci réewum Sénégal daal mel na bàyyilu ko dara daanañu léegi ci yàkkale xabaar boobu ginnaaw bu ñu santee bu baax gërëm suñu partenaire bii di waa Touba aviation tourisme di yëngu ci wàllum tourisme durable di jaay ay billets d'avion ci bépp compagnie man di bëgg assurance ci bépp anam location de voiture itam dañu ci yëngu waaye itam di yëngu ci wàllum transfert d'argent moo xam biir réew bitim réew sans cambio da ngaa yor euro wala dollar bëgg ko def CFA wala nga yor CFA bëgg ko def euro wala dollar itam dañu ciy yëngu réservation d'hôtel itam dañu ciy yëngu seen numéro téléphone 33 975 20 55 77 643 27 70 seen adresse email di ahmadou94@gmail.com seen ñoom nag ñu ngi ci Touba route de Guédé
boo def patient bu la série Baye Mour lay bala ngaa kër Baye Mbacke Kebe rahmatullahi alayhim. kon Doudou Ka mi nga xam ne jëwriñ la ci gouvernement bu réewum Sénégal bokk itam ci APR moom itam yëkkati ay kàddu teg ko ci kaw leader Pastef bii di Ousmane Sonko moom ministre des transports aériens et du développement des infrastructures aéroportuaires Doudou Ka moom daal bàyyilul dara Ousmane Sonko waaye itam daal nee na dara bettu ko ci dogal bi nga xam ne moom doyen Ressis jël yóbbu mbirum Sweet Beauté fële ca chambre criminelle ngir ñu atte leen mu jàpp ne daal Ousmane Sonko mi ku ñu war a atte la ci lu ñuy wàllum viol ak menace de mort bi nga xam ne moom la ko Adji Sarr tuumaal moom nag moom Doudou Ka daal nee na am na daal lu ko xaw a jaaxal loo xam daal nit koo xam ne daal moom nee na day wane ak mbaax day wane itam ne daal moo dàq jàng day wane itam daal adduna bi mën nga daal jàppale daal moo fi gën jàpp na daal ay jikko yu rafet yu nit war a làmboo moom la yor ba noppi itam nag di dem ci mbir yu ñàkk fayda yi nga xam ne daal dem ci ay sakkusi ci ay salon ñu dinaan dañ lay massage yoo daal jàpp na daal loolee nit kuy incarné li muy incarné warul mën a dem ci barab yu ni mel loolu nag mi ngi ko wax ci waxtaan boo xam ne seqoon na ko ak waa l'Observateur mu génn te jii altine juróom-benn fan ci weeru février moom responsable APR bii nekk fële ca Ziguinchor daal moom daal nee na li muy wax Ousmane Sonko mooy na dem wuy ji yoon ñu atte ko moo gën mu taxaw fi naan daa bëgg a taal réew mi waaye itam di woote mbirum ay génn leen résistance ak ay caaju nga xam daal moom làqatuwul lu may taal réew mi rek daal fexe ba tuur deret ci réew mi mu jàpp ne daal loolu yëpp daal waru ko li ko war daal moom dem wuy ji ndax li muy def ni yëpp daal daa bëgg rek mucc ba yoon du wax ci li nga xam ne moom lañ ko tuumaal te loolu nag mënu cee daw mu jàpp ne daal Ousmane Sonko mii nit la koo xam ne daal fi mu àgg ci wàllum daal ñàkk maanaam ci ñàkk respect daal moom ëpp na waaye itam ku maanaam daal am na ay mbir yoo xam ne mënu ma ko wax ci wax ndax dafa xaw a ñàkk teggin ci li mu ko waxee waaye daal jàpp naa Ousmane Sonko nit la ko xam daal ay jikko yi mu war a làmboo du jikko yi nga xam ne moom la jikko yi nit ku baax war a yor mu jàpp nag fi mu daal li mu war a def mooy dem wuy procès bi ñu daal di koy atte mu xam ne nag ci réew mi moom ñoom ñëpp donc ñoo fi yem ba tey moom Doudou Ka itam jàpp na daal Ousmane Sonko mii nee na daal du moom moo fi taxawoon ne daa bëgg daal ñu vidé dossier bi bay soññee kon nag tey jii kon jàpp na ne kon am na lu mu bëggoon kon daal léegi li ko war mooy mu dem ca kanamu yoon seetal ab daram teral daram ci kanamu ñi nga xam ne ñoo di peuple sénégalais waaye daal du nekk fii naan day taal réew mi di wootee yoo xam ne jàpp na daal bu ko defee wootee itam du daal lu mu taal réew mi te itam làqatu képp moo tax mu bëgg ko def Mouhalim Info ci xabaar yi Mouhalim Info ñu wax ci meeting bi nga xam ne moom la coalition Benno Bokk Yaakaar doon amal démb fële ca Caaroy ak ay révélation yoo xam ne daal am nañ ko jële ko ci lenn ci kaw xabaar yi bokk na ci yooyu li nga xam ne waa Les Échos ñoo ko wax Walfadjri itam am na révélation boo xam ne wax nañ ko ci mbir mi waaye itam ñi nga xam ne ñoo di waa Actu 221 daanu ñëw léegi kenn ku nekk ñoom li mu wax ci révélation yoo xam ne xewoon na dem foofee ca meeting ba ginnaaw bu ñu santee bu baax gërëm mbokk mi nga xam ne dafa signé taxaw askan wi andil leen ay baas yoo xam ne baas la yu ñu mën a denc am ndox rawatina nag bu ñu àggee ci màggal Tuubaa nga xam ne nit ñi léeg-léeg dañuy am jafe-jafe yi fu ñu mën a denc am ndox ngir mën a daal daral seen i gan ca na mu waree Serigne Ahmad Diaw nag faggul leen ay baas yoo xam ne baas la yooyu mën naa denc lu bari ci ndox mën na yu ma def 8 ba 10 mètres cube d'eau yoo xam ne ci ay njëg yu xéwal leen ko fas yéene joxe Serigne Ahmad Diaw mi ngi ci marché Ocass bu Touba ci wetu place Cheikh Sow Neex Sow numéro am di 76 847 48 89 76 847 48 89 ngeen gaaw nag balaa baas yi di jeex ndax baas yu am solo la kon dañuy wax ci li nga xam ne moo amoon dem ci meeting bu APR bi ak ay révélation yoo xam ne daal leen ci kawte xabaar yi génne nañu ko nee nag ñu ngi ko doon amale ca terrain bi ñuy wax terrain Safa nekk ca Jidda Caaroy kaw nee ngi nag terrain la boo xam ne daal feesoon na dell sax mujjee daal li nga xam ne mooy mbooloo ma fa teewoon ñu mujj woon daal xaj ci biir barab ba sax daal xawoon naa nekk lu doy waar ndax mbooloo ma bari gunu bari ñu tuddoon ko nag benn méga meeting bu de la banlieue ameloon ko foofee di loo xam ne nag nee ñu lim tiire yàggul lool gën jaa bari ñetti waxtu rek ci la daal di am ñu baree bari nag daal di mujjee ñibbi ginnaaw bi nga xam ne nag responsable yi nekk ci biir réew mi ñi nga xam ne ñu nekk ci coalition présidentielle bi ñëpp daal ñu ci baree bari teewoon daal di yëkkati ay kàddu waaye nag ci biir meeting boobu daal nee ñu am na ay mbir yoo xam ne amoon na ca xam ne xew tir sax mu daal di yàq li nga xam ne moo di xew mi ay sànnentey xeer jot naa am ci biir li nga xam ne moo di cérémonie boobu yi waaye itam daal ne ñu ay borom seet yooyu daal dañ doon def yooyu mbir yoo xam ne daal ne ñu xawoon naa tiital ñan nekk ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofee ba sax daal dañoo mujj daal ay ñi nga xam ne ñoo takk dere sax mujj nañoo intervenir buñ sukkandikoo ci Les Échos ba tey buñ sukkandikoo ci Les Échos am na nit ñoo xam ne ngir tiit seen kaaraanga ak li ci agi daal moo tax ñoom daal dañoo gaaw a dem ñibbi avant sax li nga xam ne moo di meeting bi di door a jeex maa meeting bi daal laata muy jeex am na ñoo xam ne ñibbi nañ bu yàgg am na ki ñooñ nag ñëw nañ waa Les Échos neñ bi ñu leen laajee daal li leen wax mooy ñun dañ ñoo jox dara moo tax ñu mën a ñëw am na ci ko xam daal neñ bi ñu waxtaanee moom da leen wax ne ñoom ñoo ma jox ndékki jox ma lu ma añe jox ma paas kon nag dinaa mën a ñëw ndax daal loolu yëpp comme ñoo ma ko jox moom man dinaa mën a ñëw teew ci li nga xam ne moo di meeting bi nee na ki leen ko wax daal benn waay la boo xam ne moom ma nga sol benn jàllaabe bu ñuul ma leen wax daal moom la ko fa indi bokk na ci dañ kaa jox ndékki
jox ko añ jox ko paas mu door a mën a ñëw foofu. waaye tey ba tey bokk na ci révélation yi nga xam ne moom la waa ñi nga xam ne ñoo di waa Walfadjri génne ñoom daal ne ñu waa Benno Bokk Yaakaar bi ngeen gisee ñu mën a réussir seen meeting boobu mooy lu toll ci 90 millions francs CFA maanaam daal lu war a jege juróom-ñeent fukki millions la ñu génne ngir mën a réussir li nga xam ne moo di seen meeting bi bu ñu sukkandikoo nag ci waa ak ci 221 daal ñee na ñoo waa Benno Bokk Yaakaar seen meeting bi fee la tax ñu mën koo réussir bokk na itam dañ doon fay journée 2000 3000 ba 5000 ngir nit ñi mën a ñëw teew ngir daal ñu mën a daal wax ne ñoom tamit réussir nañ seen meeting comme ni nga xam noonu la ko Ousmane Sonko réussir woon fële ca Kër Massar Mouhalim Info. ba tey ci xabaar yi Mouhalim Info dañu wax ci doomi Khalifa Sall ji nga xam ne daal ne ñu dañu koo jàpp ginnaaw bi ñu doon dawal oto ba def ca jiya waaye itam doon nekkoon daal ci état boo xam ne daal ku daal oto wurta nekk ci état bu ni mel ñu daal di koy jàpp moom mi nga xam ne moo di kilifa conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi moom Khalifa Sall nag jamono ji daal doomam teg na ko fitna ndax kat daal nee ñu moom dafa def accident de la route ginnaaw oto boo xam ne yoroon na ko nee ñu nag ci yoonu yi nga xam ne moo nekk maanaam ci yoonu Ngor wi ci weekend bii ñu génn ki jamono yi juróomi waxtu maanaam 17h ci la def loo xam ne daal nee ñu jéere ci oto boobu mu yoroon bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne journal bii di Le Peuple ñoom ñoo ko joxe nee ñu Mamadou Serge Sall la tudd ay atam toll ci fanweeri at daal moom daal dafa perdre contrôle daal di dal ci koo xam ne daal nee ñu moto la yoroon moom mi nga xam ne mi ngi yoon benn rans boo xam ne bu bés la daal bu mu perdre contrôle daal ci kooku daal la daal di daal koy nag indil ay fitna ginnaaw bi lu amee nag daal koy yëgal waa gendarmerie ñu daal di ñëw fi nga xam ne fi la liggéey bi amee maanaam fi la mbir mi amee bokk daal di jàpp ki nga xam ne moo di kooku nga xam ne nee ñu doomi Khalifa Sall la daal di ko yóbbu fële ci gendarmerie bu Ngor nee ñu nag daal di koy téye fi nga xam ne moo di garde à vue nee ñu nag tey jii ci altine gi ci la ñu ko war a defee rek jébbal ko ki nga xam ne moo di procureur nga xam ne sax nee ñu ci xabaar yi ñu mujjee am daal nee ñu ay waxtaan ak ay jéem yu mbéy daal mujjee naa am ngir daal ñu fexe daal naka lañ mën a jeexale mbir mi ñu bàyyi xale bi mu daal di delluwaat ci ay yitteem ginnaaw bi nga xam ne ndogal loolu daf ko dab ci kaw yoonu Ngor bi ci weekend bi ñu génn Mouhalim Info. jéeya xew démb ca Dakar benn waaye boo xam ne daal ci ab restaurant la daal di dóoree cour koo xam ne ab client la ba dafay jaaree ñàkk bakkanam di restaurant boo xam ne nag nee ñu ma nga nekk ca fa ñuy wax cité Isra 1 moom mi nga xam ne moom restaurant bi di wéy turu Akadar nekk doomi réewum Liban ay atam toll ci fanweeri at ak juróom moom daal moo daal def lu doy waar daal di jël kuram daal di koy dóor koo xam ne daal moom ab client am la dóor métt na la ko dóor ba dafay jaaree ñàkk bakkanam moom mi nga xam ne mi wéy turu as nani mbir mi nag nee ñu mi ngi am démb ki jamonoy 11h ci suba gi démb ci dimanche gi juróomi fan ci weeru février moom nii nga xam ne moom la ñu faat nee ñu ma nga fekk baax ci réewum Mauritanie bi ñu ko dóoree nag bu ko waa gi dóoree kur gi ki sensé ci la da ñàkk bakkanam bu ñu sukkandikoo ci kaw see xabaar gi di Libération ki def mbir mi nag moom borom restaurant boobu yi nee ñu nag jamono ji mi ngi ci loxo commissariat bu Bel Air ab enquête nag ubbi nañ ko ci mbir mi ngir xam exactement lan moo waral moo dal def jëf ju doy waar jooji dañuy dem ca Ziguinchor wax ci ñaar ñi nga xam ne dañ leen a jàpp ñu doon wax ne ñoom ay policiers lañ naka te woote ay faux policiers lañ daal di ñëw ci wax ci yenn anam lañ leen jàppee ak itam lan leen doon def ba ñu jàpp leen ginnaaw bu ñu sante bu baax gërëm suñu partenaire bii di waa daara mag ñi jàng du wees di yëngu ci wàllum njàngale fas yéene taxaw askan wi ci lool xëy na seen yitte daf leen a rëcc ñu bëgg ko dam muy am njàng koo xam ne da ngaa bëgg a firi ji ngir mën a jàngal Alquran da ngaa bëgg a ubbeeku ci français mën ko bind mën koo lire wala mën ko wax itam wala itam ci moo xam ci anglais wala arabe yooyu yëpp daara mag ñi am nañ ay panel yoo xam ne daal neñu ña fay nekk di jàngale ay jàngalekat yu xarañ lañ yooyu bu ngeen demee dañ leen mën a taxaw ci am njàng ngeen mën a dabbu njàng mi nga xam ne daf leen rëccoon seen numéro téléphone di 78 201 35 88 78 201 35 88 daara mag ñi jàng du wees jërë ngeen jëf kon fële ca Ziguinchor ñaari faux policier la ñu fa jàpp ñoom ñii kat ñi leen jàpp daal moo di éléments yi nekk ci commissariat urbain bu Ziguinchor kenn ki di wéeku turu si bat si kenn ki di wéeku turu Y Yaajo ñoom ñaar ñëpp daal kenn ki ci ñoom commerçant la kenn ki nekk soudeur métallique yu war a am seen toll ci 34 ans ñoom nag dañoo daal doon wax ne ay policiers lañ bu ñu sukkandikoo ci Libération mi nga xam ne moom moo joxe xabaar bi ñoom ñii nag dañ daan dem ci fi nga xam ne moo di baar yi di wax ne daal ñoom ay contrôleur lañ di dugg di xool yenn client yi ci aju ci loolu nag circonstance la ci leen di jàppee ba sax jamono daal ne ñu daañu leen jébbal ki nga xam ne moo di procureur bu Ziguinchor te ji ci altine ji ginnaaw bi ñu leen tegee loxo fekk leen ci benn baar Mouhalim Info. ba tey ci xabaar yi Mouhalim Info li tam jiyee la xew fële ca Dakar Guédiawaye benn xale ngi nii boo xam ne dafa faat moromam moo xam ne sax xaritam la li leen ko tere nag mooy daal mbirum xaalis coolu dox seen diggante toll ci 10 000 francs ñaari junni mbir yi nag nee ñu mi ngi am guddik ñaari fan ci weeru février bi ñu génn ca quartier Angle Mousse ca Guédiawaye fa ñuy wax son ASC Jaxaay ki ñu faat nag mi ngi ko turu Cheikh Abdou moom nee ñu Touba la jóge woon waaye daal bi mu jóge Touba moom xamul woon ndeysaan ne bu ñëwee daal foofee ca la dafa waroon di ñëw ngir jël si ak faatoom nag ci jamonoy 21h ci guddi googu ñi leen wax daal ci la daje ak ki nga xam ne moo di benn xaytam bu ñu wax laay mi nag moo nar a jël bakkanam ginnaaw bi nga xamee ne
daf ko doon laaj li nga xam ne moo di ñaari junneem ci lañu daal nag jur ceew seen diggante Cheikh Abdou ak Laay daal di jàppante ci loolu nag moom Laay nga xam ne moom nee ñu daal dafa baaxoo di yor ay mbir yooyu maanaam mbiru ay armo gi ci ayu daal ay paaka gi ci mel daal koy génn nag daal di ko koy jam moom xaytam bii di Cheikh Abdou ginnaaw bi nag ne ngi daal ci la daal di am jafe-jafe ba jaay daal di daanu ginnaaw bi nag ci la daal di ñaare ñàkk bakkanam nee ñu sax ñi nekk foofu ci dëkkandoo yi jéem nañoo ñëw ngir jéem leen a àtte waaye itam dox seen diggante waaye daal ba ñu ñëw fekk na lay am daal di am di mbir moo xam ne sax ne nag ñoom ñaar dañ daan faral di am ay coowoo waaye itam nag nee ñu yàggut sax ñoom ñaar ñi amoon nañ coowoo ba jàppante woon waaye nag bi yoon moom bi ñu jàppante daal Laay mii dafa daal di jël paaka ba mu yoroon rek daal di koy jam xaytam bii di Cheikh Abdou moo xam ne Tuubaa la jóge woon mbaa di fay jaare ñàkk bakkanam di xabaar bu tiis boo xam ne ñu ngi ko sukkandikoo ci Sénégal 7 Mouhalim Info. xabaar yi kon dañ koy jeexalee ca réewum Cameroun ak journaliste bi nga xam ne faatoon nañ ko fanee ci ginnaaw am na lu yees ci li nga xam ne daal mooy ak faatoom daal di ñëw léegi ci yàkkale ginnaaw bu sant baax gërëm suñu partenaire bi ànd ak ñun ci wàllum xabaar yi ñeen bitim réew di waa Senhome technologie njàppandalu soxna Maam Jaara Busole Senhome technologie di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle chinoise ak seen appareil analyser quantum bu xarañ bi nga xam ne junni rek ngay daggee ticket teg sa loxo ci kaw appareil bi lépp luy wér di yaram sa bopp ba sa tànk mu génne la ko daal la koy fajal bokk na ci yooyee diabète asthme fibrome kyste prostate rhinocéros hépatique rhumatisme trouble digestif nerf sciatique impuissance hémorroïde interne externe ndoxum siti articulation ñoom waa Senhome itam am nañ ay fauteuil de massage yu xarañ yu am solo muy yii ngeen di gis yooyu ña fay dem di ko fal di jëfandikoo daal nee ñu fauteuil yu baax a baax yoo xam ne boo ñëwee boo toogee rek ñu daal di lay toppatoo sa yaram bu baax a baax rawat na yéen ñi nga xam ne yor ay mag te yi faral di am ay cër yu metti am na baax na waaye itam am na sutura jokkoo leen ak soxna Maam Jaara Buso léegi ci 77 336 33 65 77 336 33 65 76 391 17 36 76 391 17 36 ñoom waa Senhome nag ñu ngi ci Touba ci Touba Héliport bu dee ci Dakar ñu ngi ci Ngor route des Almadies ña nga ca Mbour ca Carrefour Saly waaye itam ñu ngi ci Ziguinchor ak ca Kaolack bu ngeen ci woote ci numéro yi rek bu ci nekk di ngeen mën a dem fi nga xam ne fa la Senhome nekk ñi ngi mën a gis seen xéwlu am solo yooyu kon xabaar yi ñu jeexal ko fële ca réewum Cameroun ak journaliste bii di wéeg turu Martinez Sogo xam ngeen fa nekk ci ginnaaw déglu may wax ne ab journaliste boo xam ne dafa génnoon benn révélation ca réew ma yàggut dara mel daal dañ ko enlevé ginnaaw bi mu yégee ci boppam daal ne mel ne am na ay ñu di koy topp mu doon dem ngir déclaré wu fële ca ci dem ca gendarmerie wala ca police daal di koy dogal daal di koy jàpp ginnaaw bi nag yaa koy fekk ci barab ma ñàkk bakkanam ba commencé yàqu état ba nag waxoon nañ daan def lépp lu ñu mën ngir xam daal lan moo waral ak itam ci ak yan anam la faatoo ne ngi nag am na ñaari nit ñoo xam ne jàpp na leen ci mbir mi jàpp na daal seen loxo setul ci li faat journaliste bii di Martinez Sogo nga xam ne daal moom nee ñu journaliste la boo xam bu xarañoon boo xam ne daan defaral di génne ay révélation ci réew ma bokk na ca ñooñee bokk na ñaari ngeen jàpp boo kenn ki mooy Jean-Pierre Amougou Belinga Jean-Pierre Amougou Belinga jàpp nañ ko waaye itam ak morom journaliste ak beneen morom journaliste boo xam ne mi ngi wéy turu Birino Bijang ñaar ñooñu daal jàpp nañ leen ci faatuk Martinez Sogo mi nga xam ne journaliste la bopp ña ngi ko faat ca réewum Cameroun fa ne ñu génn Mouhalim Info jërë ngeen jëf mbokk auditeurs yi Mouhalim Info kon lii ma li ñu mën cee xabaar subaak léegi tey jii altine juróom benn fan ci weeru février fukki fan ak juróom ci weeru wolof weeru rajab tey jii nga xam ne bis la boo xam ne bis bu historique la ci la ngi daloo daara ju mag yi nga xam ne moo di université Cheikhoul Khadim di loo xam ne itam yéen ngi ko doon topp en direct sur Mouhalim TV waaye itam ki nga xam ne moo di kilifa gi réewum président Macky Sall teew na ànd ak ki nga xam ne moo di ku tedd Cheikh Amadou Mountakha xalifa général des mourides kàddu yi nga xam ne yëkkati ko fi itam daañu jéem a xool naka leen ko mën a tënkalee ci ab audio ginnaaw yi nappee bu ñu ko bàyyiwaate xel bu baax a baax waaye daal di liggéey bu am solo boo xam ne lépp li ñu xayma def ko ci alal toll na ci fanweeri milliards ak juróom-ñaar yoo xam daal nañu moom la ñu ko liggéey waaye itam ci liggéey boo xam ne toll na ci 50 mois juróom fukki weer yoo xam daal ci la ñu amal liggéey bi di jëf joo xam ne nag lu am solo la bokk ci bëgg-bëgg yi nga xam ne jàpp na ne moom yi nga xam ne kilifa gi wala bokk Cheikh Khadim naaloon na ko te bindoon ko ci ay mbindam te sëñ bi nag lépp lu mu wax dana am Cheikh Mountakha nag daal di koy mottali te mooy li mu waxoon ne bil Mustafa li banal qudut madrasatan biha yazul ada wal kabadu ci ak fàttali nag Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo nekkoon ñetteel xalifa général des mourides moo tàmbali woon liggéey bi waaye nag mbirum Sëriñ Tuubaa moom noonu la demee waxtu nekk rek ku ñëw da ngay daal di àggale ñi boo safee sa morom ñu àggale kon Cheikh Abdoul Ahad moo ko tàmbale woon Cheikh Amadou Mountakha daal di koy àggale ñu tàmbali ko tey dalal nag ay xale yu bare bari xam ne war nañoo jàngal Alxuraan foofee ñu yaral leen te leen ci aw yoon ci loo xam ne lépp nag c'est gratuit kilifa gi mooy jël en charge lépp kon di sant baax di gërëm yeneen groupe yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun waa Touba Vista ñi leen sant baax di leen gërëm waa Maka Diop TV no service bi lesaan comité directeur waa association études Sénégal ñu leen nuyu baax di leen siyaar Silatu Rahim Info ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu itam waa Maqam production ca Marseille ci njiital soxna Serigne Alla Sey ñu ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm waaye itam Ibrahima Ndiaye Info Gambia ñu ngi koy nuyu bu baax itam di ko jaajëfal di wax ne seen qualité mooy sunu sat joxe dig daje fii ak guddi ci xabaari guddi gi lu may loon nag bu nemee xabaar bu jëf ñu tënkal leen ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Boule fat et abonné. Boule fat et abonné. Boule fat et abonné.